suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam xanaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. noonu lañ doon dundee pendant 400 ans ñu jël suñu ay millions suñu ay maam yóbbu leen di leen exploité loolu moo gën a expliquer lan moo waral nit ku ñuul fàtte histoire am ba mel ni moom bokkul ci histoire looloo gën a expliquer nit ku ñuul mel ni moom mësul am diine te fekk diine islam ci moom la bawoo. léegi nag comme nit ñi ñu ngi désemparé wu xamatuñu seen histoire fàtte nañu ku si ne yaa ngi daw wut foo wéeru ñun nag Sénégal dañoo am sens am ay cheikhul murabbi ñi nga xam ni yàlla da leen defal tawféex defal leen ilham muy xamal leen boppam ba pare jox leen ndigal ñu mën di gindi jaamu yàlla yi loolu lu rëy la ñi ko am si Afrique bëriwul Sénégal lu rëy la ñu am. waxuma Afrique sax waaye boo demee ci pays arabe yi nga xam ni islam bi tey fa la jóge muy Arabie Saoudite ak Proche et Moyen-Orient bi yëpp lii Sénégal am tey ñoom amuñu ko ndax ñoom seen islam mooy li ma wax si li mu yem mooy jullil wooral nattal asaka màkk jot nga dem aji màkk jeex na ñun nag foofu ñun la suñu islam tàmbalee moo waral ku mel ni Serigne Touba bi mu ñëwee bëgg authentifier waat islam par rapport ak ñun suñu ay tradition ak suñu culture ndax ñoom naar yi bi ñuy ñëw di indi islam ci Afrique dañoo profitoo jaayaa lañu seen langue jaayaa lañu seen ay culture jaayaa lañu seen ay tradition ba tey islam bi kenn xamatul lan la mën nañ ni dootul islam mais c'est de la politique de colonisation de la part des arabes colonisation mooy la langue yàlla buy wax ak yow làkku arab lay wax. am nañu ba yamul foofu culturellement suñu yëre yi ñu war a sol ñu naanu dee leen gàttal seen tubay del guddal sa sikkim te loolu ça n'a rien à voir ak islam te buñ delloo tubay amul woon ñoom seen culture arabe comme culture africaine ndax moo influencé culture arabe mooy dañ daan woddu waa léegi bu dee sunna la ñuy dund radicalement comme ni ko yenente bi doon dundee lan moo tax duñu kon dañu war a comprendre que ni islamu Sénégal tey yàlla daf ñu see dimbali ku mel ni Serigne Touba bi mu ñëwee da ko authentifier su may authentifier mooy da koo jël islam brut mu contextualiser ko ñun par rapport ak suñu culture ak suñu ay tradition ndax loolu nit bu amul culture amul tradition amul histoire nit kooku amul identité looloo waral nit ku ñuul complexe devant tubaab bi jàpp ni tubaab bekk gën te fekk xamul ni moom tubaab yi li ñu am tey ba doon li ñu doon ci ñun la jógee kon Serigne Touba dafa dindi complexe ci ñun complexe boobu mooy lan wane jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall wane lan mooy dëgg-dëgg islam xamal ni islam mi ngi tënku ci kalimatu laa ilaha illallah ci tarbiya ba àgg ci mbóot boobu inna nihayata shimari diin fi hadihi dunya xusulul mahrifa walunsu bil ilahi zikran farif mu ni wàllum su min baax di dawaami zikri ama ta'rufu fa ba'dal fikri loolu la Serigne Touba mu ni Imam Azali moo ko wax Serigne Touba andi si Masaalikul Jinaan mu ni Imam Azali mu ni nit ki ci dundam li ëpp njariñ li mu mën a am ci diineem inna nihayata shimari diin fi haadihi dunya mu ni ci àdduna bii ñuy dund suñu diine bii ñu yor li ci ëpp solo luñ ci mën a am mu ni mooy xusuulul mahrifa mooy nga xam yàlla kon li ëpp njariñ ci diine mooy nga xam yàlla te ñun loolu la ñu defal li may wax nag waxu imam Azali la yamul foofu mu ni nag walun subil ilahi zikran faarafi gannaaw ba nga xamee yàlla nag nga dëkkaale ak yàlla ci tudd bi nga koy tudd saa su ne ñun loolu la ñu Cheikh Moussa defal imam Azali nee na loolu mooy li gën ginnaaw nag ñun Sénégal yàlla dimbali ñu ba ñu authentifier ko ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall boo ko gisee da ngay gis africanité ci moom da ngay gis décomplexé wu ci moom da ngay gis tawhid ci moom da ngay gis xam-xam ci moom da ngay gis mat ci moom ba nga xam ni képp ku mu jàkkaar lool doom ngay doon ci kanamam loolu la ko Serigne Touba defal te yemul ci Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall mooy échantillon bi waaye Cheikh Moussa dafa ñëw démultiplier ko ba tey ay milliers yu Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi dox
yàlla du doon complexe si tubaab yàlla du doon complexe si arabe yàlla du doon complexe si kenn ndax lan ki mu àgg la si ki mu xam la ku xam yàlla dara dootu la yéem ku gis yàlla dara dootu la yéem au contraire tey naar yi ak tubaab yi ñooy ñëw di jébbalu si ngir jariñu si ndax islam du julli du woor du nataas ko du dem màkk waaye mooy nga xam yàlla dund yàlla loolooy islam ma dellu si tuuti si kémétisme ñoom nag ñi nga xam ni mooy les autres pays africains yi nga xam ni amuñu chance am guide bu mel ni Cheikh Ibrahima Fall amuñu chance am guide bu mel ni Serigne Touba amuñu chance am guide bu mel ni Limamou Laye ñoom dañoo def seen ay recherche te ñu si bëri tey si Cheikh Anta Diop la ñuy référence oo mooy seen référence Cheikh Anta Diop te Cheikh Anta Diop boobu nekk seen référence taalibe Serigne Touba la ñu ni léegi ñoom dañuy dellu si seen spiritualité maam ndax dañuy fàtte ni Égypte dafa am ñaari jamono dafa am jamono bi nga xam ni jamono boobu suñu maam yi Égypte dañ doon jaamu li ñuy wax yàlla yu bëri am jamono bi nga xam ni tawhid benn yàlla kese lañ doon jaamu te loolu am na benn pharaon bi nga xam ni wane na ko bu baax bu ñuy wax Akhenaton mu ni kooku moo njëkk indi principe bu l'unicité de Dieu ni yàlla kenn la kon yàlla kenn la te li may wax nii boobu waxuma yonente yàlla Muhammad waxuma yonente yàlla Isa waxuma yonente yàlla Yuusuf ñooñu kenn ñëwugu ci ñoom ba ñuy taxaw ñoom Égypte fii ci Afrique suñu ay maam di wax ni yàlla kenn la yemuñu foofu ñoom ñu ni boo demee si découverte archéologique yi ñu wax am na lu ñuy wax le tableau de la résurrection tableau boobu dañ si représenté lu ñuy wax rabbu samawati wal ardi le dieu du trône ndax jamono boobu écriture amagul woon li amoon mooy les hiéroglyphes yi nga xam ni ay symbole la ak art li nga xamante ni si lépp dañ koy dessiner tableau boobu li mu wane ñoom liñ ci wane mooy nit ki boo wàccee liggéey te li may wax nii boobu Muhammad ñëwagul Isa ñëwagul yonente yàlla Moussa ñëwagul ñu ni boo wàccee liggéey da ngay taxaw layoo ak sa borom am nañu lu ñuy wax la pesée balance boobu nga xam ni dañuy teg ci wet bi benn dunq teg ci wet bi sa xol bu sa xol bi daanelee dunq bi ñu ni yow sa xol bi setul woon nekkoo woon nit ku baax dugg safara bu dee nag xol bu set nga am xol bu woyof nga am ñu gis ni yow mosoo rey mosoo sàcc mosoo jël alalu jaamur mosoo jàddal ndox bi fu mu war a jaar mosoo xañ ku war a lekk ku xiif nga yor jox ko mosoo ko xañ ñu ni kooku xolam set na àjjana la jëm te li may wax nii boobu Muhammad Rasulullah ñëwagul Isa ñëwagul Moussa ñëwagul ñoom gëmoon nañu di nga dee di nga deggi di nga taxaw layoo ak sa borom bu dee jëf lu baax la nga dem àjjana bu dee jëf bu bon la nga dem safara ñooñu nag comme évolution day am ñu fàtte suñu histoire fàtte suñu élément culturel yu bëri tey ñu bëri dañu daw delluwaat kémétisme spiritualité kémétisme teguwul ci dara lu dul jaamu li ñuy wax dafa xaw jegeyoo ak animisme parce que boo gisee seen ay pratique li ñuy wax la religion traditionnelle la animisme lay doon muy ay comme niñ koy defee rek niñ koy gisee fii animistes yi niñ koy defee ku ne xam na noonu kon ñoom noonu lañ ko jàppee ndax dañuy Égypte bu njëkk noonu lañ ko doon dundee mu doon nag réer bu rëy te li si gën a doy waar Cheikh Anta Diop la ñuy référence oo te Cheikh Anta Diop moom taalibe Serigne Touba la Cheikh Anta Diop nee nañu mooy seen prophète te Cheikh Anta Diop taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la moo tax si ñoom ñu si bëre dañuy def voyage di ñëw ba Touba pour découvrir qui est le marabout de Cheikh Anta Diop ce grand homme là qui a révolutionné la science le plus grand scientifique du 21e siècle. Comment celui-là peut se soumettre à une personne ñu ni ñoom vraiment ki Cheikh Anta kii sëriñam ñoom dinañu ñëw wala Cheikh Anta boo waxee dafa ni nañ ko suul ceytu bu ko kenn suul Dakar moo tax Sénégal ba léegi ñun patrimoine bi ñu am valoriser wuñ ko ndax lan ñu si bëri tey mën naa ni les héritiers dañoo réere ba tey li ñu si lan mooy seen héritage ndax li ñu boo déggee ñu bëri li ñuy wax danaan liggéey jumaa ja lu am solo la liggéey jumaa ji lu am solo la defar tali yi lu am solo la defar assainissement wu Touba lu am solo la waaye nag li ëpp solo mooy li Serigne Touba doon jëf muy jàpp jaam ñi raxas seen xol ba mu set àggale leen si yàlla loolu moo tumuraanke tey si jamono te loolu moo mën a dimbali tey jamono moo tax tey mouvement boobu nga xam ne mi ngi jël ampleur ci Afrique ci pays yu bëri boo leen gisee ànk bi la ñuy takk naan otet la ñuy nuyoo
boo leen waxee ñun la spiritualité des ancêtres dañoo dajeegul rek ku mel ni Serigne Touba ndax loo gis rek day authentifié wu tey jii nii fi ñu toll nii islam moo fi mos a nekk benn diine rek la yàlla am amul ñaar amul ñett amul ñeent 124 000 prophètes yi mu yónni yépp ci benn diine boobu la ñu woote woon te diine boobu noonu bokkut ak julleek war ak natt asaka de déedéet mooy la ilaha illallah wahdahu la sharika la ndax julli yàggul joxe asaka bi yàggul waaye islam mosu fee jóg te islam boobu la yàlla ni wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin képp ki nga xam ni keroog yawmal qiyaam ñëw na te andaalewul ma islam boobu kooku du fa. rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidina muhammad ibn abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa qadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. anta rahimu samadu rahmaanu al mu'minul muhayminul manaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaa'i wa sox ilal ahdaay kula daay. kon mbokku jullit ñi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey ñaan suñ borom niñ ko baaxoo waxee rek jataay bi yàlla nañ ko yàgg di fekkee te it muy yokku ci saayir ak ci baatin ci barke Cheikh Moussa. di tàmbalee suñuy kàddu ñaanal sang bi Seydina Aliou Cissé xalifab Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko mbooleem lu yéene ci liggéey bi yàlla suñ borom matal ko ba mu kawe njort ci barke Cheikh Moussa. di nuyu di ziyaare bu baax rakkam bi ko fi teewal muy sëñ Modou Cissé bàyyi ko ba daaru ak mbooleem sang yi nga xam ne ñoom la àndal te buñ ci limee sëñ Maam Demba daanaka mën naa yóbbaale ñi ci des ñëpp. di nuyu di ziar tey ndokkeel sang bi Cheikh Omar Ndiour ndax liggéey bii ni ko sëñ Mbaye Seck waxee ci ubbite gi sëñ Dum ku ko xam ko ci yar ku ko xam ko ci dal ku ko xam ko ci yeewu macha allah ba yàlla jagleel ko bis bu tedd bii nga xam ne ku fekkee dox bi sànq di nga gis ne lu rëy a rëy la. benn boroom xam-xam dafa wax ne ay jëf ñoo dàq wax ay wax te it li nga desal ci ay jëf ay kàddu mënu koo mottali waaye li nga matal sëkk ci ay jëf ay kàddu mënu koo yàq mu mel ni kon jëf mat naa bàyyi xel lool kon dox biñ dox sànq jëf ju rëy la joo xam ne nit mën naa bañ a teew ci tànt bi fii te jot ay kàddu yu leer ay kàddu yu jub yoo xam ne jëf la mbooloo mi bàyyi ko fii sànq dem ba ci kër Cheikh Moussa Gële yàlla na àgg ak jàmm boole leen nax ñoom ñëpp jafe na de kon ku gis mbooloo mi ak baat bi nga xam ne moom lañ yëkkati muy baatub laa ilaha illallah te niñ ko yëkkatee ci kaw noonu lañ koy yëgee di ko dund di nga xam ne dara la. kon ñi ngi ndokkeel bu baax sang bi Cheikh Omar Ndiour ci liggéey boobu te di ko jaare nag ci taalibeem bii nga xam ne macha allah doxam ci pay bi ku ne gis na rafetaay bi muy sang bi Cheikh Dum Tine yàlla na ko yàgg taxawu ci barke Cheikh Moussa. ànd koog nag mbooleem daara yi wolof njaay waaw muy daara joo xam ne wax dëgg yàlla tur wi yéeme na lool ndax aw làkk dafay lu am solo ci doomu aadama te bokk na ci bunt yi ñu yàqalee lu bari mooy xañ ñu ko loolu nag jombul xëy na buñ demee bi ci biir waxtaan wi luñ ci mën a yaatal rek dinañ ko yaatal incha allah ba ci diine jii bëri na ci loo xam ne gàllankoor biñ ci am weesuwul lu dul barrière linguistique mooy xam-xam li ko soril aw làkk la tey koo laajoon lu Sëñ Tuubaa bind ci Masaalikul Jinaan mën na laa wax xaw ma ci dara te boo xamee sax mokkal na ci ay bayit bëri na ñoo xam ne seeni dënn wala nga ne seeni xel li ciy fanaan ci ay bayit kenn xamul nu mu toll ci mokkal guñ ko mokkal waaye boo leen laajoon lu ci sëriñ bi wax
ñu ne xamuñ ca dara. lan mooy barrière bi mooy dañ koo jàng ci arab mokkal ko waaye dese nañ koo mokkal ci xam lan la sëriñ bi wax ci biir suba bu ñu ko waree topp am gàllankoor noo koy toppee loo jàng mokkal ko te xamoo liñ la wax ci biir doo ko topp di. te buñ la ko waxoon ci wolof yu leer di nga xam ne sëñ Tuubaa leeral na ci biir Masaalikul Jinaan nii la ñuy toppee sëriñ lii moo ko tax a jóg. leeral la ci jàngoroy xol leeral la ci àddina leeral la ci gàllankoor doomu aadama digganteem ak boromam waaye nag ci arab la ko sotti boo déggul arab day mel ni ndab li mën nga koo gis waaye mënoo cee yor sa loxo. kon jegeel ko nit ñi ba ñu xam lan la sëriñ bi jàngale xadis yonent bi salaam nga xam ne mën nañ ne ci arab lañ ko bind waaye buñ la ko tekkilu noo koy xamee dara doo ko ci xam. alquranul karim dafa am bu tooy am bu wow bi wow koŋ suñ borom mi ngi ko wàccee ci yonent bi salaam mu jaaree ci Seydina Jibril waaye ci ay arab la dikk. ñun nag ay ajam lañ du ñu ay arab faaw ñu tekkil ñu ko buñ ko tekki duñ ci xam dara moo tax bëri na lu waay weddi ñàkk a xam képp moo ko weddiloo waaye bu amoon xam-xam te xam-xam bi moo xamee ko ci aw làkkam du ko weddi mukk ci àddina yàlla waxu ko fenn te yow yàlla ay kàddoom jote woo ca kon bul gaaw a weddi insa salaam waxu ko fenn te insa salaam ay waxam jote woo ci lan moo tax wolof nga dégg séeréer nga dégg pulaar nga dégg tax hadiis yi ngir nga dégg ko day aaja nga dégg arab su ko defee ñu firil la ko nga xam moo tax xam-xam dafa mat a yitte woo lool làkk woo ko xamee nag baax na dañuy faral di jaawale sàkku xam-xam ak wut xam-xam ak jàng aw làkk bokkuñu bëri nañ ne kuñ ne la sax borom xam-xam la ci suñu ay université wala borom xam-xam la ci wàllu làkku arab fekk na aw làkk la xam waaye ba léegi amagul xam-xam boo ko laajoon ban xam-xam a defar portable xamu ca dara te tey fi jamono tollu kéemaan la jamono fi mu toll ci intelligence artificielle nga xam ne day am koy laaj mu lay tontu lu leer te doo ko gis yu yéeme loolu fuñ ci toll ñun ci wàllu xam-xam ndax dañ ñoo am kiiraay yu rëy yuñ doxalee suñ diggante xam-xam te làkk yu ca la bokk tey téere yi gën a màcc ci wàllu xam-xam mën nañ ko bind ci anglais wala ñu bind ko ci français wala ñu bind ko ci arabe te suñuy waroom yi xam-xam waroon nañ ko mën a sotti ci làkk yi ñu xam dana jàppandal lool waaw fi mu ne koy wax ju ñaaw bëgg mu saf sàpp ci moom doo jëfandikoo baatu français ndax du saf ndey ngay wax wala nga wax bàyyi doo ne papa doo ne yaay da nga koy diisal gann su ko defee mu saf sàpp bu deeb séeréer bu deeb joolaa boo ko waxee lu ñaaw ci wolof du saf sàpp di da ngay jàng lam xam su ko defee nga mën ko koo wax loolu nag dañuy ceexañ lu bëree bëri ci wàllug diine gi ci wàllug àddina gi moo tax ñu yeewu dañuy delluwaat ci seeni làkk jàngee ci xam-xam su ko defee mu gaaw lool waaye xale dana def lu mat fukki at wala ñaar fukki at ci bangi école te bu génnee daanaka puso sax mënu koo defar la ko def mooy aw làkk la jàng waaye jàngul xam-xam loolu nag gàllankoor la lool ni mu amee ci wetug saayir bi noonu la amee ci wetug baatin mooy wetug diine faratey julli bëri na koo ko laajoon dara du ko ca xam parce que xam ko dafa sori ba nga xam ne kéemaan la di nga jàng arab fer ijji mën koo liir dem ci daare majalis ñu firil la ko ngay soo ko xam ne faratey julli nangam ak nangam ak nangam la te fekk bu ñu ne la moom faratey julli bi ci jiitu mooy yéene ginnaaw ga nangam ak nangam indil la ko ci farata yëpp ci làkki wolof xam nga ko ki ko jàng ci arab lim xam loolu nga xam rek waaye dañuy dugg ci yaras mooy complexe ba nga xam ne li fekk jàngoo ko ci arab rek dañ naan la yow li nga wax wérul yént bi waxu ko parce que da ngaa wax wala suñu arab la daan wax li mu doon wax ci arab maanaa la rek buñ la ko jàngale ci wolof nga xam ko xeeti barrière yii nag dafa bari lool su ko defee ñi ngi dugg ci réew mi noo xam ne wenn làkk melul ni te ñu war koo nangu waaye fi ne tubaab bi xarañam ci yàq xarañam ci yilif la diir bu yàgg a yàgg mel ni ku lay jariñ te donte mi lay jariñ ñaam waaye jariñoo gee ëpp fuuf doo ko yëg doo ko xam mu teg ay bunt yoo xam ne yu jafee tijji la ngir nga mën a moom sa bopp dëggi-dëggi moom bunt yooyu daf cee bokk aw làkk da ngay nekk joolaa ki nekk séeréer ki nekk wolof ndax wolof bu weesoo dib làkk xeet la ni ki njaago ni ki yeneeni làkk yu bari yoo xam ne dañuy nekk aw làkk ba noppi di xeet waaye jaxase ñu ba nga xam ne bàyyi suñuy làkk ñun ñëpp ca daje ci français moo ñuy gënal ñu jël aw làkk woo xam ne man ak moom ñoo bokk réew mi nga xam ne ñoo bokk mberaay mi mooy maanaam suñu territoire ñoo ko bokk ci jaxasoo rek léeg-léeg buñ ne nañ jàngee làkk wolof ci suñu lekkool yi
mën ngaa dégg pël bi jaar na le ne xalaatuma bàyyi sama làkk di dem ci weneen làkk te moo ne bàyyi nga sa làkk dem ci français bi ni nga bàyyee saw làkk dem ci français ndax mën a woon a fexe ba bàyyi du dañ la koo bàyyi loo dañ laa jàngaloo ci weneen làkk ndax faw ñu tànn benn mënul ñàkk lu ko mooy day nekk liggéey bu rëy a rëy boo xam ne mën naa bañ a xaj sax ci fiñ bëgg a àgg ci bu fekkee bëgg nañ xam-xam jàpp ndal lool buñ bëggee mboolem xeeti xam-xam yi ñu teg ko ci séeréer séeréer bi jàng ko ci séeréer teg ko ci pulaar pulaar bi jàng ko ci pulaar tekki ko ci joolaa joolaa bi jàng ko ci joolaa te réew mi di genn te wax dëgg yàlla ni fi wolof mel wan làkk moo ko fi mel amul lii nag yàllaa ko dogal te nangu dogal dafa bokk ci jikkoy jullit ñu jël làkk woo xam ne mooy doon suñu làkku jàng xam-xam wu mu mën a doon fi mu ne boo demee ci réewi arab yi seeni docteur yi nga xam ne ñooy faj xam-xamu faj wan làkk lañ ko jàngee ci arab lañ ko jàngee jàngewuñ ko ci anglais jàngewuñ ko ci français boo demee ci réewu anglais seeni waroom mi xam-xam ci wàllu yëpp wan làkk lañ jàngee ba am xam-xam yooyee ñu xam te di ci jëriñ seeni réew seen làkki bopp amul wenn réew booy dem Cheikh Anta Diop mi sëñ Mori tudd sànq wax na ne amul benn réew boo xam ne suqaliku na te duwut ne xam-xam mi ngi koy jàngee ci aw làkkam ndax dafay yombal xam-xam gaawal ko lool bu loolee amul da ngay ñëw ci école bi ñu jëfandikoo làkk wi nga indaale ngir jàngal la aw làkk su ko defee nag ci làkk wi ñu la jàngal bees muy français wala anglais ci lañ lay bëgg a jàngali xam-xam boo xam ne borom làkk woowu moo lay tànnal li nga bëgg a xam doo dañ mukk ci mu lay noonu maa la wax loolu exportation du jeex mukk parce que xam-xam luy defar oto ñoom fële lañ koy teg di ko jëfandikoo di defar di indi di la ko jaayee loo xam ne saa su nekk di nga génnee njëg wuy delluwaat ci ñoom lii du tardé jàng aw làkk soo koy jàng xam-xam te yaa ngi yor aw làkk ba noppi dañuy dem ba gëm loolu ne sa làkk aktul xam-xam déedéet làkk dañuy wax ne moyen la du fin maanaam jumtukaay la jumtukaay nag boo ko jotee ba noppi ci ngay wute xam-xam booy jëfandikoo jumtukaay bi waaye yaay gis ku jàng aw làkk kese dama ci sama mbokk arabisant yi téere loxo yi ngir lan fexee jekku arab te jekku arab biñ ne amul solo am na solo naam waaye nag boo jekkoo arab bàyyi xel sa mbokku askan yi nga xam ne jekkuwuñ làkk wi te yow jote nga ci xam-xam kon koy tekkil leen su boobaa yow diir wi nga def ngir sàkku xam-xam te yaa ngi jéggi barrière linguistique maanaam gëstu nga arab te arab gis nga làkk wu diis la da ngay jàng araf yi te gis nga araf yi arab ni muy mel ci bu tàmbalee baat ak bu nekkee ci digg bi ak bu nekkee ci jeexital gi léeg-léeg day soppeeku yu jéggi dayo moo tax gis nga xale yi jàng alquran soo koy jàngi français day mel ni entraînement marche bi dëgg-dëgg arab la buñ ci jaaree ci ijji ba xàmmee ko jàng alquran ci ay saaram ak i aayaam ak niñ koy jàngee ci jël dars ak muraaja xale bi fexe ba maîtriser ko kooku bu demee di jàngi français am poloy doon ndax dana jàppandal lool dana woyof lool dana yomb lool ndax fi mu jiital dafa diis gann jafe lool te mu fexe ba maîtriser ko moo tax jeunes yi lañ yor ay jeunes yi gis nga xale Sénégal yi nga xam ne wolof lañ làkk ci biir kër gi làkk pulaar ci biir kër gi làkk joolaa ci biir kër gi dem ca école yi ñu jommal leen ndax jommal xale weesuwut bàyyi loo ko làkk wi mu làkk ba am juróom-benn at juróom-ñaari at ne yaa ngi koy jàngalee weneen làkk nag di wax lu mu xamul te mi ngi toog di la dégg génn la waroon a def te mooy dana toog dékk ko ba xàmmee A xàmmee B xàmmee C dem ba xam ne Abdou mooy nangam lañ koy bindee xam ne je mange mooy damay lekk te damay lekk boo ko waxee rek mooy yaa ngi lekk boo ko ci je mange amul solo c'est la même chose da ngay gis xale bu ñu ne il est nul en classe xamul dara jàngalekat yaa ngi fi toog Cheikh Moussa Diokhané dama wet nga jox ko problème mooy jafe-jafe loo xam ne lu jafe la ñee la diw ak diw dañ leen a jox ku nekk juróomi banaana ki yëkkati ñaari banaanaam jox ko kiñ ko bokk joxal juróomi banaana léegi kenn ku nekk ñaata banaana la dese gis nga bu ñu ko doon waxee nii kanay ni laat ci mathématique ñëppay xam ne juróomi banaana boo ci wàññee ñaar maye ñaata nga dese ñett ki nga may ñaar yi bu dolli ko ci juróom yi mu yoroon ñaata la yor juróom ñaar li leerul nañ duñ ko wax juste jub na xocc waaye nga fexe nag xale bi na fi bàyyi aw làkkam wi nga xam ne mën na cee régler problème bii
nga làkk ko ci weneen làkk nous sommes deux parmi nous on nous donne chacun wala chacune bu ñu dee ay jigéen mu tàmbali naa compliqué maa la wax loolu léegi xale bi faaw mu xam làkk wi xàmmee ko dégg ko su ko defee soo koy mën a résoudre problème bi te boo ko làkkoon ci làkkam résoudre na ko bu yàgg ci ngay gisee tardé bi laa la wax du bokk ak xale bi nga xam ne bi mu ñëwee ci classe bi làkk yu doon làkk ci biir këram moom lay dem fekk ca biir classe ba ñu jàngal ko ci xam-xam diir bu gàtt nga dégg ne ma nga université def naa ay thèse am nangam ak nangam génn na di borom xam-xam dem na ba ci suñu yaras maanaam suñu complexe dañuy teel a tàmbalee làkk suñuy doom français nga xam ne kër ga boo duggee rek je mange on nangam mel ni ñu juddoo réew yi tugal te fii lañ juddoo dañ ne loo tubaab lu doo ci weesu gourmet loo naar lu doo ci weesu puruñ doo naar lu ba doon naar doo tubaab ba doon tubaab nekkal ki nga doon tekkiwul na da ngay xeeb keneen déedéet waaye joggil ci li nga yor Senghor daan na ko wax te defu ko loolu laa ciy faral di teg enracinement pour ouverture moom enraciné woon na naam waaye daa ubbeeku ba mujj gi enracinement bi feeñatul mu yóbbaale ci réew mi ci yu bari fekk na xam-xam jaare ko ci làkk bi nga xam lu jàppandal la waaye am na fu ñu tubaab bi poñe foo xam ne pour ñu am consensus rek jafe-jafe la waaye wolof wax dëgg yàlla lu bare bari bu ñu ko doon jàngee ci moom xam-xam mën naa gaaw lool lii nag wetu français gi la mais boo ñëwee ci wetu diine ji am na loo xam dañ koy jàng xam ko boo demee ci yeneen réew lu mel ni Iran di nga fa fekk ay boroomi xam-xam yoo xam ne xam-xam ñi ngi ko amee ci seeni làkk te xam-xamu diine tax may wax nekk ay faqih yu wér nekk ay théologue nekk ay philosophe seen xam-xam màcc lool ci wàllu xalaat mën a yaatal xam-xam moo ne ci seeni làkk lañ ko jàngee xam ko waxi yu ne sa ñu mën cee wattu lu bare bari te jànguñ ko ci arab te fekk ne mën naa ne ay boroomi xam-xam lañ ci wàllu gëstu waxi yu ne sa xam nga la koy waral dañoo am borom xam-xam yoo xam ne dañoo dem fekki xam-xam ba ca làkk wañ ko yekk ñu daal di tuxal yekk wi ci seeni làkk su ko defee seeni mbokk buñ ñëwee dañ koy jàng ci làkk woowa amul ma dem da ñëw gis nga buñ yekkoon xam-xamu faj ci làkk wolof xale dina ko jàng ci diir bu gën a gàtt diir biñ koy jàng ci suñu réew mii parce que da ngay jàng français ba am baccalauréat dugg université dafa juróom-ñetteer soo koy mën a faj ci weneen làkk nga ko jàng waaye bu doon ci làkk wi nga xam mën nga koo jàng ci ñeenteel agrégé ci parce que làkk wi da nga koo xam jafe-jafe bu rëy a rëy diine ji noonu xale bi ñëwee ci daara ji balaa mën a wax sama baay xam naa farata yi xam naa sunna yi nii la ñuy tuddee doom nii la ñuy jullee néew nii la ñuy nangamale mën naa yàgg lool ca biir daara ja léeg-léeg mu dellu si sax du man lu dul tari boo mënee lu dul tari baax na de bari na yiw ndax yéen saa saa nee na alquran boo koy jàng araf woo jàng yiw la waxul alif laam mim yiw la waaye alif yiw la laam yiw la mim yiw la kon mel na ni yaat na lool ci wàllu tari waaye nag xam li ci biir dafa ëpp solo xam li ci biir moo lay orienté dëgëral sa pas-pas kaweel ko ba nga xam ne da ngay nekk borom xam-xam donte déggu arab fii nag barrière bu rëy lañ ci am jafe-jafe bu rëy lañ ci am te nit ki bu ñàkkee aw làkkam jàppal ne liñ naan batit muy culture bu doon garab la ñàkk na ci bànqaas bu rëy rëy nga xool ki dégg anglais nga xool bu yàggee rek gis nga yére anglais day ñëw bu yàggee léegi mu dem États-Unis photo wu ne tukki naa ci réew mu ma bëggoon léegi jamono bi ngay bëgg réewu jàmbur am na loo bëgg ci sa waroon na bëgg ci sa réew loo xam ne ñàkk nga ko yàgg na xoolal suñuy tur niñ koy soppee rab fan la juddoo États-Unis la juddoo ñu bëre ba exporté fi seen culture fii ba ñun xale yi ndaw ñu bari ñu bëgg ko waaye looy njëkk a def boo tuddoon Mouhamad nooy tuddee sa bopp MC moo ngay dégg wala moo xam wala nangam ak nangam bu yàggee lu muy jur yére yi daal di ñëw ku la koy jaay moo koy jaay moo tax gis na suñu mag ñii buñ ñu rawee lu bari raw ñu xoolal ki bëgg sëñ Tuubaa jeex tak sëñ Tuubaa fii lay ñawloo boo demoon ci bataam xool yére yëpp tailleur bi mu fay mu ñaw ko mi ngi fii kon xaalisam mi ngi koy jox waa réew mi waaye ki nga xam ne am nag yaras yaakaar na ne balaa ngaa sañse dangaa nangam ak nangam ak nangam ci lu génn réew mii gis nga keneen lay dundal ku
bokkul fii yaa ngi tàmbalee ñàkk sa bopp. moo tax lu doy doy waar la te am réew daya su ko tabax ci làkku jàmbur, am réew dee su ko dundalee ci lekku jàmbur. boo seetloo li ñuy faj dëgg fii lañ ko war a bayee ñu lekk ko buñ feebaree li ñuy faj fii la war a bàyyi ko waaye xataa faju sax li fekk garab yi jógewul fa mu war a jóge dikk ci biir réew mi daanaka lu bare bari du ko def. kon jafe-jafe lañ ci am yu cikki dayoo waaye nag mel na ni saafaraa gi tàmbalee am yàlla jëm kanam gannaaw am na ko fi toogal GPS war nañ ko mën a yóbbante yu bari ci wéy doxal yi nga xam ne yàlla dénk na leen réew mi fii réew mi toll. da ngay gis koo xam ne buy sàkku réew mi war làkk lay campagne électorale nga dégg kuy wax français bariwul xam nañu ñi ko dégg bariwul wolof lañ dégg moom la ñuy jëfandikoo xataa turi parti sax Pastef ngay dégg. élection yi passé déglu rek nga xool sàmm sa kàddoog nangam ak waxi wolof la ñuy wax yu leer ngir nit ñi xam liñ bëgg a wax lan la buñ demee ba faru nag dellu ca soko ya du dëgg di parce que daa am keneen ku la yilif te bëgg nga mu dégg li ngay wax te léeg-léeg da ciy am gis nga xataa discours yi da ngay gis kilifa koo xam ne buy wax français da ngay xam ne kii waxul ak ñi koy déglu yeneen kilifa yu nekk bitim réew lay wax gis nga yu doy waar yi mi ngi koy waxee ci buy wax wolof parce que xam na ne gars yi dégguñu ko dugg ci ay ruq-ruqaan yoo xam ne bëggul kilifa yee dégg ko ci wolof bi nag waaye buy wax français di nga xam ne mi ngi wax ak askanam waaye mi ngi wax ay kilifaam ngir ñu xam ne fii ak fii la réew mi toll. loolu nag fi mu ne dem na ba askan waa ngi tàmbalee yeewu ci yu bari ba nga xam ne tey ay nit ñi ngi porté wu volontaire loo xam ne càmm gi muy état bi ñoo ko waroon a def tey ay nit a ngi koy def di jàngal nit ñi seeni làkk di ci jaarale xam-xam ñuy xam lu baree te gis nga bëgg saw làkk li muy njëkk a def ci yow mooy bëgg sam réew. boo bëggee sa réew da nga xeexal sa réew waaye xam nga ne kuñ dénki milliard askan wi war koo jëriñoo nga ne ko dëndax yaakaar ne yaa ko war a dund fot ngay def fot amul ma dem di ñëw te la koy war a mooy ñàkk bëgg sa réew te bëri na loo ci gàllankoor ñàkk saw làkk ca la bokk boo ñàkkee saw làkk nag jéggaane aw làkk bu yàggee làkk wooyee bu ñëwee indaale jikkooy ñooña moo tax ngay dégg ñu naan diw ak a tubaabe te li ci gën a doy waar mooy yu baax yi bu fekkee fonk na waxtu boo ko nee 8h la boo ko nee 9h la boo ko nee 10h la mu ne ak a tubaabe ak a civilisé mooy baatu civilisé moom la njàkk fekk ne mooy dëggu rek ak ñàkk jaaxal suñu maam jàngaluñu ko nit ki dëggu ne la waxtu sàngam am naa yéene ñëw waxtu woowu bu jotee di nga ko gis boo ko gisul rek gàllankoor bu dog moo ko gàllankoor lii ñoo leen ko waroon a jàngal waaye dafa am nag lu ko liggéey boo seetloo bi ñuy nekk école nga xam ne ku ci làkk saw làkk symbole lañ lay takkal jël aw yax def ko caq bu ñaaw boo waxee wala ñu takkal la ko am na luñ ci jublu xeebal la sa bopp parce que caq woowu ku ko takk daanaka takkaayu gàcce lay doon fekk ne ku làkk weneen làkk lañ waroon a takkal caq woowu ndax yaa bàyyi sa yëfi maam yow dem ci yëfi maam yi jàmbur yoo xam ne say maam a leen gën foofu sëñ Baye Jaxate li mu wax ci wolof sëñ Moussa nga wax ko ci wolof Victor Hugo du ko mën a wéy fu ñu koy wéyee koo xam ne balaa wéy boo xefee daa màndi tàqal li koog sa ko ci lu yàlla gërëmul muy dugg ci mbëggeel ak caaxaan yoo xam ne benn njariñ amuñu ko te ci la ñuy évaluer fu ñu jëm ci crise bii rek mooy crise des valeurs nag mooy indi crise économique demal ci réew yi tigal yi jafe-jafe dëgg lañu am yaratuñ seeni doom yaratuñ seeni soxna moo tax ànd bu dëgër daanaka jafe na fa scandale sur scandale rek ngay dégg ndax jikko yee yàqu su ko defee foofu la jamono toll ngir ñu war a delluwaat ci suñ bopp ñun delluwaat ci suñuy jikko delluwaat ci suñuy xam-xam delluwaat ci suñu mbatiit du ñu tee ubbee ko ba xajoo keneen nag ku mel ne neen yaa mel ne neen lekkal saw làkk lekkal say lekk ñun ñu làkk suñuy làkk lekk suñuy lekk sol suñuy yëre te dañ ci am benn complexe sama caay yi du ma ko rusa yóbbu fenn du ma ko rusa doxee fenn waaye am nay jamono ministre boo xam ne day sol caaya def ko baylaat nga xam ne boo ko xoolee xam ne kii taalibe la bari wutoon loolu daa am lu ñuy liggéey ci xale yi parce que melo woowu doo ko gis mukk ko fa nga bëgg a àgg doo ko gis ci assemblée doo ko gis ci conseil des ministres doo ko gis ci président doo ko gis nangam ak nangam da ngay jàpp ne lii baaxul wala boog su baaxee daa am fu mu yam te man fee laay visé kon da ngay teel a ragal sax yëre bii gis nga ni ñuy liggéeyee ci xel
kéemaan la poupée bu ñuul ku ko fi gis poupée bu ñuul looy wax papa jëndee ma doomu tubaab yaay jëndee ma doomu tubaab ana doomu ku dul tubaab nag te yow doo tubaab lii lu ko togg ci xel yi dañuy yaakaar ne hasard la daal liggéey la dañ cee yeewut su ko defee mu daal di weex tàll jigéen ñi am yaras ku jéggi dayoo yaakaar ne nit balaa rafet weex nga xeesal yàq sa yaram lu ne dikkal la ëmb sax dootul wóor ngir lan yaakaar loolu nañ la ne balaa nit a taaru daa weex fekk na weex ak taar ak a ñoo sore duñ dugg ci kiiraayu yaram ay maa ñuul maa weex nangam ak nangam loolu daa xaw a suufee Cheikh Moussa li ñu jox ëpp na loola weexal ñuulal fa ñuy gënee du ci weex fa ñuy bonee du ci ñuul fa ñuy gënee du ci ñuul fa ñuy bonee du ci weex ci xol bu laab la nga nangul nag nu yàlla bindee nit defaru biir ak biti waaye du tee nga xam sa bopp nag làkk saw làkk lekk say lekk sol say yëre te xam yàlla bu wér gindeeku ci yàlla bu wér nu yàlla melal jaam nga nangul ko te yow xam ki nga doon di jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te jëmm yàlla kese tax kii bu duggee assemblée ndax du fa voté lu jub kay bu doonee président bu doonee ministre day gis yàlla ci jaami yàlla yi jaamu yàlla ci ñoom xool la gën mu awaleen ci yoon wa déet moom fi gën moo tax sàkkoo defaroo ci réew mi ak sàkkoo defar réew mi bokkuñu dañoo war a yar xale yi tàggat leen ci doon ñuy defar déet ñuy defaroo ñi fi nekkoon nag ñu ci bari defaroo rek te du jub niñ koy jaare moo ñu gàllankoor waaye yàlla suñu borom li mu fi tuur ciy xéewal tuur ko fi ci am ak man-man ñëpp mën nañ cee dund sa jafe-jafe du am waaye nit ñu yaree baaxul moo tax gis nga ñi ngi tàmbalee dellu ci yarinu daara yi xale bu jaaree daara dana xam boppam fonk aw làkkam donte mi ngi jàng yeneen i làkk bu génnee loolu làkk français day jàpp ne kuñ tooñ nga rek waaye du la ko nawee de dafa am sax benn wóllëre ingénieur la borom xam-xam la lool benn avocat seet si ko waa ji bu làkkee français moom mu làkk wolof bu ñëwee expliqué wax français moom mu tontu ko ci wolof jékki-jékki avocat bi ne ko maa ngi jégalu mbokk avocat yi nag avocat bi ne ko ñoom bara maa ngi jégalu ne ko sëñ bi daa mel ne li ma wax dégg nga ko mu ne ko dégg ko moo tax soo waxee ci français ma tontu la ci wolof mu ne ko damaa seetlu ne su ma làkkee français yow nga tontu ma ci wolof loo teree làkk français ni man mu ne ko dama koo soxlawul yow nag danga koo soxla di ko mottali ko man nag soxla maa mottali ko bët na ku koy logg-loggal li mu bëgg mooy nga yéem ko rek waaye buñ leen doon yërëm léegi mu wàññeeku buñ leen doon yërëm ki ñëw làkki français yu jub da ngay xam ne yitte ji mu jox français bu ko joxoon aw làkkam dana am solo lool waaye day mel da ngay bëgg ñu naw la nga ne samay wolof leerul dañ laa waroon a duma nga xool say wolof bu leerul lu war a leer boo doonee alpulaar nag bu la neexee samay wolof ndax alpulaar nga xam li nga xam nàmp ko na la gën a lépp buñ dajeeg réew mu mën a doon bu bàkkee bàkkam ba noppi ñun ñu bàkk suñ bàkk ba noppi ñu tekki bii dana xam ne li ma wax a gën a jub li ma wax a gën a baax te moo gën a yenu maanaa ci sawarloo doomu réew ci luñ koy bàkkee te man ñu baax ñaa ngi fi te man ko lool liñ war a soppi du jeex laa la wax yàlla nañ ci yàlla defal tawfiix rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah suñuy jaar-jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ne su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.